jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. guddik juróom-ñeenteel gi ci weeru koor ku ci julli ñeenti rakaa ginnaaw faatiha tabbat yada abi lahab ñetti yoon qul huwallahu ahad benn yoon dees na ko bindal tuyaabay mucckat yëpp ak santkat yëpp te dana mel ne wàcc na ab kaamil te dees na ko bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaani ko julli te dees na digal ñaari malaayka yuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbale dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor dana ko musal ci seytaane ak njàqare ba bis penc te dees na ko boole ci ñi nga xamee ne duñu gis lu leen di ragalloo ba lu leen di jàqloo te deesu ko xisaab te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab. asalaamaaleykum aleykum wa rahmatullah. bismillah barke borom Touba. gaaw juróom-ñetti fan ci weeru koor atum 1441 waxtu dog teg ci Touba ak li ko wër werngelu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 km ci penku ak sow 26 la. su dee Dakar Thiès Mbour 29 Kaolack Fatick Ziguinchor 27 Tamba 17 Kolda Matam 20 Louga Saint-Louis 23 waxtu jàpp tey ci Touba ak li ko wër werngelu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 km ci penku ak sow 5h22 la su dee Dakar Thiès Mbour 26 Kolda Fatick Ziguinchor 24 Tamba 14 Kolda Matam 17 Louga Saint-Louis woy leen di abonné ci suñu chaîne bii di Afia TV. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan.